période bi nii bari na nit yoo xamante ni ñu ngi dox de mais intérieurement dee nañ bu yàgg ko y a des personnes qui ne méritent pas d'être blessées am na ay nit yoo xamante ni mérité wuñ blessure kenn sax mérité wul yenn blessure yi mais dafa am ay nit yoo xam ni seen fragilité moo yegg ci niveau boo xam ni boo leen blessé rek sa waay rey nga leen moo tax parfois faut faire très attention ci yenn nit yi am na nit yoo xam ni kenn waru leen blessé quoi parce que attanuñ ko quoi y a des personnes yoo xamante ni amuñu problème boobu ñoom am la ak ñàkk la ñuy yemale mais dafa am ay nit yoo xam ne seen sincérité moo leen yóbbu ci benn fragilité boo xam ne boo leen blessé rek rey nga leen moo tax gis nga période bi nii bari na nit yoo xamante ni ñu ngi dox de mais intérieurement dee nañ bu yàgg ko te xam benn torture psychologique boo xam ni sa waay day rey nit waaw te gis nga boo xoolee les personnes fragiles boo leen blessé psychologiquement loolu da leen di torturer intérieurement mu détruire leen moo tax am na ay nit yoo xamante ni parfois day gën sax nga sacrifier sa bopp juste pour bañ leen blessé quoi waaw